Kaolack nak ci liñ xamagum ñun amuñ pétrole amuñ gaz amuñ zircon cœur de ville rek lañ am té cœur de ville bobu ak kolom si salin ténako cœur de ville sun maire bi ténako té cœur de ville li nga xamné xam nañ ko ci mom moy CET la moy ben contrat bo xamé né dafa jaar ci digënté état ak entité privée bu ñuy wax SID cœur de ville bobu amul dara lo xamné mu ngoy jëriñ mairie bu Kaolack té mu am li ñuy wax un conflit d'intérêt ndax ki mom SID bobu mo nek maire bu Kaolack ñuy samp ay laaj dégg né amna fer bo xamné mu ngi won cœur de ville té comme CET la jaadu na Kaolack way taxaw laaj fan la fer bobu duggu liggéey yi nga xamé né mom la ci état bi defoon ak yenen yi ñi mel lu melni centre polyvalent bi yu melni affaireu artisanat war nañ ci léral Kaolack way dégg nañ nak né ñi nga xamné ñoko jité ñu ngi def fi pexé wayé nak réew mi état de droit la bo xamné kum neex nga def pexé yu la neex wayé ñun dañuy interpeller ñi nga xamné ñom ñoy les autorités étatiques de ce pays à leur tête son excellence le président Bassirou Diomaye Faye diko ñaan li nga xamé né mom mo xew ci Kaolack fi ci cœur de ville bi xew Kaolack sax ci mairie bi ak lenen nañ ko auditer parce que au niveau de Adik bindon nañ lettre ay correspondance à tous les corps de contrôle de l'état du Sénégal demon nañ sax ba bind ministère des collectivités territoriales wax ko mu addu ci li nga xamé né mom mo xew Kaolack gi ndax li nga xamné moy deug ba deug moy ne leg leg man nañu gis dara luy niru ndumte waye ñi nga xamne ñom la fi askat ñoo fi nekkal nguur gi di saytu lolu ñom rek ñoo mëna wax ni ndumte la waye ñun nak en tant que ay contribuable Kaolack wa am nañ droit deug deug li nga xamé ni dafa lendem ci suñuy bëtt ñu samp laaj ko ñi wara tontu ci transfert bi fan la tollu ñaata mo ci dess te deug deug Kaolack wa bëggu nañ lolu nga xamne mom lañ am comme jël nañ salin jox ko kele té salin di yak suñu souf si yak lenen ak lenen ñu jël cœur de ville jox ko ki nga xamé né mom lañ joxat mairie bu Kaolack waaw ñu war ko mëna jël délo ko Kaolack way ñi ci bëgg def ñu def ko ci ndax deug deug Kaolack manké na souf té ñu ngi xëxëté li nga xamné mom moy souf si té ñu ngi alerter aussi état bi diko interpeller parce que dañoo dénoncer contrat bobu bugguñ ñu leen voler contrat bi parce que amna ay Kaolack way yo xamné ñu ngi fi té bëri na projet yo xamé né structure yi ma nga xamné jëkko na leen tuddu bëggu nañ ko def fofu ñu jox leen ko bu ko défé képp ko xamné yaangi nek Kaolack quoi mën ci gis sa bop dotul nekati ben nit kessé bu ci mëna gis bop.